Wow. Salah. Salah no Alfi. Wow, no Alfi. Aja nyuram. Ayo pure. Gua bawa benda action. Oke. Kar, ini. Ayo nasir in dazir. Nasir in dazir. Sama. Nomor. Salah. Eh, enggak punya. Tolong give me. Oke. Aja nyuram. Nandang. Aja. Tapi mu action. Wala warna ma sama waje malen kenal kiengal jamano. Bakal. Dukure lañu koyo. Bay fam bi deug daa yengal jamam saf ngeewal bo xewle kep ko wom ñawal bo boko wowul day ñam ndax deug gi la yalla defal ak mën li muy def duma nitu fi motax baxtu daal mo nu ñepp lay bayyi xel dukure bo way bay fam lu theater kat baangi ni lo def mu saf lo def mu neex way la war na ma dukure waye ki waral cioli tay dañu ma tay dañu ma invité ku la invité sek jere ma jembe sax ya nga lambay dam jere way ma jañ way ajara du xuje moy sayay jere ah bon waxal ci kaw ci estem lu len ma tay la yoy sen dom ji jere motax tay ma ndogu de bima ñewé gis ndogulé ndoguli xamna ni bokul koko jema ko koy man mënuñu ko xamna ni sa jonga makke yamuñu benn bokul de deug daaje ma gënal wax lul la neex xamna ni li moy ngeewal wala bok rek dam sen mu ties dam sen mu senegal way la warna mayay e do ko re ci de jël tandar ma bima ñewé ba gis tandar ma ji ni mo refété xolal meew mi nu mu may xolé dox len bene lepp ci ngeewal ma la wax lu melni waxtanu ngeewal ni dongu layay do ko day riche ay sama xel dal na bima ñewé ba jakar lo yeb jere eh di nga wé day pitul bene ay sama xel mi dal na bima ñewé ba jakar lo yeb neexul ni yow lay mel ci bi neexul sol sa jees neer wu ta nak ñi sol costume yo xamanteni ken xamul fan lak nak la nak kan di fa jaar do ni ñewul du xass morom nga deg de ñewul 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 ngay duul nan damon ma ay ta dala dam sen jere chum borom america borom partout dans le monde sama waji ya ma len gënal arrêté way bi mëno way arrêté arrêté bi mo waral mo ñew set ci la ngir na téral neexul neexul la dé ya ma gënal ñi gënal ma ñé bokku ñu gënal ma ñi bëgg ñew sëkk jëre ma ci mbey sax ya nga lambay acca ci ngeewal dara ko ma dakal yenen ndogo yu ni ciow é ay nga ndogo won ndogo fu ndogo ñoo ngi gëwal du gar wala do bayu gëwalam ma ñu jamm way allahumma lakas sun wa bika amantu du ma ndogo Silence, s'il vous plaît. D'accord. Action. I. Allahumma laka sumt wa bika amantu.
Silence s'il vous plaît. Coupé.